Iblis daal di jël kenn ci doomam moo tudd alxannaas mu yóbbul ko yonte yàlla Adama ne ko dama bëgg sama doom bi nga jàngal ko. Adama xam ne benn nit amul bu dul moom ak jabaram ak i doomam kon ki ko génne woon aljana di seytaane moom la. Adama bàyyi ko mu dem mu rendi ko suul jihaad la du bàkkaar. Iblis ñëw ne ko ana sama doom mu ne ko bàmmeelam mi ngi ne mu ne alxannaas mu jóg taxaw jinne la mu ne ko loo munti def ci moom na jàng rek mu bàyyi ba waa ji dem Iblis dem mu rey ko fejate ko suul ko mu del si ne ko ana sama doom mu ne ko dee na mu ne ko ana bàmmeelam mu ne ko lii lépp moom la mu ne ko alxannaas doom bi taxaw mu ne ko jàng rek laa soxla ci moom. Adama xam ne Iblis nit ki boo jàngee boole ko sa njàng baay boole ko sa njàngab sëriñ ñett nga yam. Iblis moom kenn yàq na bu amee ku mel ni kookale yàqam dafay bëri mu rey ko weer ko dëbb ko muy sunguf mu jëri ko mu dugg ci biir ndox yi nit ñi naan ko ba mu dikkee ne ko ana sama doom mu ne ko dee na mu ne ko ana bàmmeel mu ne ko gis mu ne alxannaas mu wuyu ci xoli mboolem doomi Adama mu ne yàlla nee na asamaan si attanu ko arash attanu ko kursi attanu ko ki ko attan mooy xol yi ki ko gëm nee na xol kenn du ci dugg bu dul moom kon toogal xaar ma foofa la man du ma dugg jàkka waaye bu duggee jàkka ma téléphoné la nga yëngal xolam mu këppal julleem génn ci biti